loolu moom nu ngeen koy gérer kilifa yu bëri bàyyi ndax rek Karim Wade mu toog fee toog ci WhatsApp bi di bëgg a diriger. xam nga loolu daf may reeloo damay fàttaliku en 98 j'étais assez jeune nekkoon kii ñu indiloon ma benn journal nekkoon bitim réew ma gis ñu ni PDS c'était fini parce que ñëpp a dem ñëpp a lâché woon góor gi si encablure 2000 ñëpp a foogoon sax ni c'est fini dootul présenté wu loolu vie wu parti politique la parce que heureux que bu fukk demee am na fukk ñu des peut-être que duñu ñu am tur peut-être que duñu ñu xam waaye daal li ma jaaxal mooy Sénégal war nañ xoolaat les habitudes Karim Wade xanaa tey la déranger waaye Karim Wade ba muy nekk ca nguur gi ñoom ñëpp ñu nga woon toog de bu ñu lu leen neex ak signature bi ba mu fi nekkee lu leen neex ak lu leen neexul daañ nañ ko muñ de man dama jàpp ni problème de loyauté la ak problème de valeur c'est pas parce que nit ki tey nekkatul ci nguur wala amatul lu mu la jox wala fu mu la tabb que nga jël benn bouc émissaire def Karim Wade la tête de turc du parti xam nga lu bëre man mii dama koy dund man yu bëre décision yu bëre yàlla def na ni président dama ciy def en copie da koy jël mais comme ñemewuñu xam nga président Wade ku ko attaqué ci réew mi Barthélémy Ngom doo ko nangu Babacar Fall doo ko nangu c'est un patrimoine des Sénégalais donc xam nañu attaqué le président da leen di jural coow lu rëy donc ils vont voir nit ki boo koy ut foog naa ki moom fii ko wayoon de dañuy attaqué Karim Wade am na problème je vous donne un exemple Farba Senghor par exemple dafa yàgg wax ni moom Karim Wade lu mu jotee Karim Wade da ko ni Oumar Sarr mooy président coordonnateur parti bi da nga ko war a respecter man je suis d'avis avec le président que tu dois lui présenter des excuses loolu la meree Karim Wade tey anamu àndul ak Oumar Sarr loolu la meree ñoom ñëpp retourné wu contre. mais est-ce que li am yëpp Abdoulaye Wade defu ko jël Karim rek teg ko ci kaw ñëpp. Karim teguñu ko ci kaw ñëpp de. Karim ñun ñoo def suñu congrès ñëpp ñëw yéen ngeen ñëwoon yéen a nga fa woon ñuy voté génne bulletin couleur nit ñi dugg ci urne bi di voté foog naa Kan Diallo bi nekkoon ci ñun moo jëloon deuxième fédération yi bu ne ñëw ñi fanaan fi ñi jóge extérieur ku ne dugg ci urne isoloir voté àdduna jël ko. ñun ñoo ko tànn donc te boobu ba léegi amaatul congrès bu ko fi dindi loolu moo am ça n'a rien à voir ak Karim Wade dañ ko jox mais énormément de décisions c'est le président Wade maintenant comme Karim est chargé des stratégies et orientations lu bëre président bu porté dara da koy porté. jërëjëf Nafi Diallo jërëjëf Barthélémy mbokk yi nag du ñu jeexal te waxuñu ci émission Faram Facce bi amoon àllarba ji weesu ci TFM ak Barthélémy Diaz maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias di leen jiñ dëmm loola desu ko nangu léegi vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne suñuy waajur ay góor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow Barthélémy Ngom xanaa yow lañ faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émissions te émissions yi saa yoo ñëwee doo ànd ak sa sago waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoo la nga mën ngaa fen réew nga yendoo ak jàmm mbokk yi